lekk naan andi wuñu fi son bu mu rafet andi wuñu fi duggootu yu rafet andi wuñu fi étage yu kawe andi wuñu fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax ba bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon loolu mooy nu jig leneen jigunu nan am gàcce fii ci suñ biir néeg bala ñu am gàcce ci kanam Sëñ Tuubaa ni ne mel ci suñu biir néeg nan ko mel ci mbedd mi ku ci génn kaalaw mbaa nga sol mbaxana te boo duggee sa néeg wala fen nekk feneen mel nu la neex dëkk ci wax lu la neex dëkk noo mën a amee ko noo mën a waxe ko loolu Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci nun ku ca nekk doo ci mujj ci sama bopp laa koy tàmbalee amul ku la mag amul ku la féete gone ku ci mel lu Sëriñ Tuubaa bëggut tooñ nga Sëriñ Tuubaa kon nan góorgóorluwaat feddiliwaat suñuy laxasaay bu baax te tekkaat suñuy dàll te xam ne Sëriñ Tuubaa mii ñuy tudd guddeeg bëccëg suba ngoon wallahi noonu la fi bàyyi ñoo koy jëmmal zahiran wa batinan kon nan leen góorgóorlu ñun ñëpp suñ ko defee warmaal nañ Sëriñ Tuubaa siggal nañ ko ci fépp suñ ko defu tooñ nañ ko te it war nañ ko te moom de wallahi waruñu buñu moy buñ nafiq buñ wurut buñ bëgg daraja buñ sàkku ab cër bu dutug taalibe buñu ngërëmul kenn ku dul Seexul Xadim buñ jaamu ku dul yàlla buñ sax ci benn sunna bu du sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na la nuru dëgg te du dëgg bu leen def fu leer fu ngeen gisee luy leer ci kaw asamaan si rek ngeen jàpp na weer la bu leen def fu ndox tawee te sedd ngeen jàpp na mën sa ko naan yenn saa yi gis ndawal dafa ne wata boog la fekk midd la Seexul Xadim nee na ku ko yaakaar ci moom wërsëgale la àjjana ëllëg bu ñu teg ji nekk malaayka te nangoo jaamu yàlla nee na war nga sa bakkan amuñ lu dul sëriñ bi bu ko defee xam leen li ngeen war a xam dem leen jàngi téere yi Sëriñ Tuubaa yi téere naar yi baax na waaye njariñ li bariwut jàngi leen téere yi Sëriñ Tuubaa yi xam ñiy woote dëgg ak ñiy fen xam nga ne sëñ bi di dund ba dee mu wóor na ci waroo nga nekkoon te laata nga koy xam sa ruu taqali ko nag sa yàpp yaram loolu xam nga ne cat la gàcce la musiba la dara jaru nelaw guddi ba mu jeex nga xëy yor kurus di woote tasawuf kàcc nga dañ laa war a rey di yëg ndey ju baax mbaa bàyyi bu baax war na jëf dolli ca damoo léegi aw des lu néew doy na ca ku lekk sa mbaax ak bàyyi mbaa sa yaay war ngaa fexe baax bu sa doom di niñ see jotaay ñam wu neex mënta wéy rek bu fanaanee fanaan ak forox ku bëgg ngërëmul yàlla da koy wut ca boo ko wut ko jotee bu góor masa tëdd nelaw góor jóg sol tuba yi bëgg a raw am nañu daan nelaw am ñu daan nangam waaye am na ñoo xam ne dañ daan durus ba fajar yàpp yaram yi sax yi dana ko lekk yax yi suuf alal yi doomu aadama yi danañ ko séddoo ko kullumaati yow xiyaamatil fardan kenn ku ci nekk da nga wéete sa borom ba jàpp ne yow rek la bindoon kon fu ngeen nekk doon leen takk ndéeri Sëriñ Bamba sax leen ci dëgg sax ci njub moom laa leen di dénk bis bii nanu ko waajal ci njub akub dëgg te tege ci siraatal mustaqima moo ni jariñ tey moo ñu jariñ ëllëg ku ñu ko bëgg a yombalal daf ni nax ku ñu ko bëgg a yomb adduna du dara jaamu yàlla rek lañu seen dee li ci def lépp mu nekk ci bopp fàtte bis bañ ci ba muy adduna lépp lañu ci sunu wàll kenn ku ne ci yëpp kenn ku ne sa bopp moo la ko amee te foo nekk mu fekk la fa ak moom kooku jërul sonn xel bu baax dellu suñuy xol adduna du dara jaamu yàlla rek lañu seen dee li ci def lépp mu nekk ci bopp fàtte bis bañ ci ba muy adduna